waxoon naa la ca maam si da koy donn waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon juróom-ñaari at ci géej gi génnaale jabaru junne maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom wàllu faj wàllu ñaan boo ko làmbee doo xool keneen fajkat yi xam nañu ko ñaankat yi xam nañ ko ndax fii ku wéet xam sa bopp soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom ay na ci lool soxna Nafi Gueye rab def laa sonal soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan yow woo ko ci numéro téléphone bii bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07 mën nga ko woo appel normal mën nga ko woo appel WhatsApp. jërë ngeen jëf mbokku internet yi ñuy topp ci Medina TV ak ci Bataaxal TV ak ci Click Dakar 221 ñu ngi leen di nuyu di leen ziar am mbégte ak contentement jàkkaarloowaat ak yéen comme niñ koy defee saa su nekk di leen ñaanal jàmm itam di ko sàkku ci yéen bu baax a baax di nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa diine nuyu kilifa aadari nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk si hôpitaux yi ñaanal leen yàlla suñu borom fëgg seen bopp bañ jug dellu seen ay activité nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk si kaso bi ñoom itam ñaanal leen yàlla suñu borom génnee leen fa te buñ fa delluwaat benn yoon di am mbégte nag jàkkaarloo ak kenn koo xamante ne suñu papa la waaye kon tey dañ koy dalal ci fi nga xamante ne moom mooy biir Luxury Home mi ngi nekk kon ci Ouest Foire à côté de chez Ndiaga Oro nekk bërëb boo xamante ne macha allah mi ngi jaay ay salon ay chambre à coucher yu rafet a rafet lépp loo xamante ne rek da ngeen ko bëgg pour embellir seen ay kër bu ngeen fi ñëwee incha allah di ngeen ko am tey nag suñu papa la ñuy waxtaanal suñu maam tonton Tafa Naar miin ngeen ko bu baax a baax buñ ne tonton Tafa Naar ne bu Waly Balago Seck buñ ne tonton Tafa Naar ne bu Pikine waaye bu Abdou Aziz Ndiaye bu Balla Gaye numéro 2 dañ koy nuyu bàyyi ko mu nuyu ak mbokk internet yi nga xamante ne ak bu Ama Baldé waaw ak bu Ama Baldé dañ koy nuyu bàyyi ko mu nuyu ak mbokk internet yi su ko defee ñu wéyal waxtaan bi tonton ñu ngi lay nuyu. waaw soxna si maa ngi leen di fay di nuyu àdduna ndax seen site bi dafa wër àdduna lu wër àdduna nag boo ci nekkee da ngay nuyu àdduna yëpp te man ma bokk ci réew mi nag kon maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla lépp luñ fi wax muy lu jub lu amal askan wi njëriñ lu nit ñi mën a jëriñoo di leen gërëm nag yéen ñi ndax passé ngeen seen temps bu bari ngir di ma xaar kon aw ma seen pay quoi maa ngi leen di nuyu di leen sant di gërëm idaali suma boy suma xarit nga xam ne lépp moom la daal idaali aw ma payam parce que suma nit la daal na dañoo bokk kenn koo xam ne mënuñu koo séddoo kon suma xarit la suma jarbaat la suma rakk la suma lépp la quoi yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu comme ni may nuyoo Sénégal yi di nuyu kilifa diine yi kilifa aada yi di wax ne ñi nekk ci hôpital yi comme ni nga ko waxee yal na yàlla fëgg seen bopp yàlla yombalal leen ordonnance yi ñi nekk ci kaso bi di leen ñaanal yal na leen fa yàlla jëlee te bu leen fa jëlee lépp lu leen fa delloo woon yàlla musal leen ba duñ ca dellu ba di fa dellu incha allah jaajëf. tonton nuyoo bi am na solo ñu itam ñi lay jaajëfal bu baax a baax ci disponibilité bi ndax nag ku ne xam ne jot amul rawatina mag ñu nga nangul aussi ñëw sekk ak ñun waxtaan loolu tamit ñu ngi la siy jaajëfal bu baax a baax alors tonton dañuy xus si waxtaan bi rek dooree ko ak li nga xamante ne nag bis bu mag bi comme niñ koy waxee ni ki tey mën nañ ne que sa doom sa xarit mi ngi ca Paris la France di fa tëgg Adidas Arena bu ñu ne Adidas Arena nag bokk na ci bis yu mag yi nga xamante ne histoire daf koy reconnaître ndax mën nañ ne ci olympique boobu bokk na ci olympique yi nga xamante ne Wally Seck mooy seul sénégalais wala seul africain boo xamante ne moom moo fa njëkk a tëgg mu leer nag mën nañ ne lu mag a mag a mag la ci àdduna rawatina nag ci Afrique bi nga xamante ne fi lañ nekk. waaw di comme li ma leen koy waxee rek gis nga Wally xëy na Adidas boobu day saal bu bees rek mais Wally bis jaaxaloo ko bis jommaloo ko bis bu ne Wally jaar na ci xam na ni ñuy téye bis te mën na bis te nitu bis la Wally loolu du problème am. bis bu rëy ak saal bu rëy Wally yaramam moo ko bëgg da ko miin loolu du daara ci Wally te tey ngeen di xam ni lépp dëgg la tey jii ngeen di xam kan mooy Wally Seck saal ba bees rek xam nga lu bees nag day neex coow la bari waaye saal boobu lu ndaw la ci Wally day soog a jóg commencé gul te buñ demee ba ci kanam ngeen xam li ma leen wax. mais on peut dire que ne tey fierté la ci Sénégal wërngal këpp rawatina nag yéen ñi nga xamante ne yéen ay kilifaam parce que tey nag c'est pas évident artistes yu bëree ngi fi ay moromam yu bëree ngi fi xëy na sax ñoo xamante ne ñoo ko mag ñi ngi fi tey pour la première fois moom moomu di Wally aussi mu jëmmal li nga xamante ne moom mooy salle boobu njëkk fa dugal drapeau Sénégal tamit am ngeen fierté ci moom tey.
Wally sénégalais la te lépp luy doxal Sénégal Wally am na ci part bu dee doomu Sénégal ñu yëkkati loo xam ne ñii dañ naan du dem ñii ne du dem ñii am ñu ci xam ne dañ cee xeeb sénégalais Wally di leen woon ne Sénégal mën na lu ne ab sénégalais mën na lu ne loolu moo tax Wally saalam bii tey ci la ñuy xam Sénégal gars yi dañ koy bàyyi xel Sénégal dañ koy bàyyi te sénégalais yi dañoo am jom parce que xale yaa ngi fi di créer xale yaa ngi fi di liggéey am jom loolu di liggéey Wally nag bokk ci xale yi am jom kenn mënu ko ci kon bisam bii tey dafa dem pour drapeau Sénégal ñun ñëpp nañ ko bokk ñaanal rek te xam ne bis bi rëy na ci tur rek waaye tuuti na ci Wally bés bi daa rëy nii rek ci coow ndax ndeysaan sénégalais coow li muy bari bari duñu bëggante loolu la mooy suñu for mën nañoo reyante ñun suñu biir mais kenn duñu jonj xoolal tey ñëpp seen problème mooy Wally ñëpp a ngi koy bokk ñaanal sénégalais yëpp nag du ma ni kii du ma ne kee ñëpp ñu ngi koy bokk am ñeemtal ci moom xam nga lu tax Sénégal dañoo xam jom ji mu am ak bëgg gi mu bëgg ak am fit gi ci moom loolu moo tax ndeysaan ñi ñeemtal ko rek mais lii soxna si billaay bu subaa ñu waxtaane waat leneen Wally man lii nawloo ko sax leer laa leen wax. ayca tonton tey boo ñu doon ñëwaatal ci sa diggante ak Wally parce que itam dégg nañ ne que sa xarit la bokk nga ci ñi nga xamante ne boo nee ko defal mu def boo nee ko bàyyil mu bàyyi. waaye yàlla dimbale nag am naa cër ci moom bu ma jox ci boppam dana nit boo ko jurul jëndoo ko muy xale man boppam dem ba di déglu sa kàddu cër la rek bu mu la jox nit la buy joxe cër mbooloo mu bari toog nañ mu def benn témoignage bu rafet ci man moo ma gënal milliard dama ne leen wax Sénégal man Tafa ku ne xam na ma man Wally mënutuma def dara Wally lu ma def nangu naa lu ma def bëgg naa parce que fi mu jaar ak man la ak li mu jëf ak man li mu témoigné ci man kooku day suma doom di suma xarit te yaayam waxoon benn kàddu ba mi ngi ci kër dëgg gars yi nag bari nañu wax yaayam ne woon na ma waaye man lu ma wax dama ciy duut baaraam ne woon na ma Tafa mu ne ma yow ak Alou Ndoye bu leen gisee sama ginnaaw doom rek sama xol day sedd mi ngi ci këru dëgg te maa koy fekk du ma fekk si mu kon kooku bu ma ko taxawul jàppalewu ma ko sama duma nit man du ma gor Wally gentleman la kon kooku su amee bis bu mel nii moom moo fale mais ñun ñooy joué barke Serigne Touba ñooy joué te tey ngeen ni xam ne ñun ñooy joué lépp dëgg lay doon waaye yàlla rek ànd ak yàlla may ñu dara nag mu bari mu néew muy suñu kaddu yàlla di ko jottalee fu ne am tuuti lu yàlla def ci ñun ñu yéene ko di ko defal Wally tey bari nay yaay bari nay baay bari nay maam te ñëpp takku nañ di ko ñaanal ñaan yooyu bu dee benn yàlla dina ko ci nangu kon bisam bii du bis du man de fee léegi laa yeewu sama doom ji calculé wu ma ko sax xam naa dina fa toj. dina fa toj mais tonton pourquoi pas duñ la gis nag ci li nga xamante ne moom mooy wetu Wally xale la orchestre bi xale la parfois itam day baax mag di nekk si ginnaawam. waaw Wally nag fu mu mës a nekk maa ngi ci ginnaawam Wally ñi ne ci ginnaaw mel ni man ëpp nañ junni mais du ñëpp ñooy mën a xam nga dafa am la boo ci tolloo da nga koy def boo ko paasee da nga koy paase dafa loolu da nga koy bàyyeeg ay moromam ñoom ñooy ay àndandoom ñu ànd ak moom mais Wally saa du ma yeewu te xaw ma ci loolu Wally du ma tëdd te xaw ma ci loolu Wally nekk ndax nag sama produit la sama alal la Wally lu ko wokk daf may xuri daf may sax daggate du ma xuri daf may daggate waaw lu ko wokk rek man daf may daggate kon kooku du ma sàggan du ma seetaan kenn di ko gàllankoor te kenn mënu ko sax nag yàlla rek ko mën a gàllankoor kenn mu juróom benn dërëm ku yeboo rek di ko ñaanal Wally maa ngi ci kanamam maa ngi ci ginnaawam maa ngi ci aile gauche maa ngi ci aile droite te moom mu xam ko nag ma bari ci morom lool perse ko yombul de wax ji nag mën naa bari waaye bala nga ko bët di nga xam ni kii du xale kenn nag déedéet du gone kenn de kilifa la. ayca tonton ci bët boobu dañuy dugg rek ci li nga xamante ne nag moom mooy polémique yi yaa ko wax léegi Wally ku ne xam na ne xale la mi ngi ci yoonam mais coow li bari na fan yi gis nga coow yi nga xamante ne dëgmal na ko rawatina nag mu dëgmal bis critique yi bari si ñi naan mën na ko ñi naan mënu ko ñi naan dina ko def ñi naan du ko def.
koo fi mës a gis mu dem dañ ne mën na ko mënu ko mais saa boo ne bëre ñu ne mën na ko doo dem fenn borom jom ñii dañ naan mën na ko ñii ne mën na ko mais ñi nga xam ne nañoo ne ci ginnaaw LBD ñi ci bari seen bopp rek a leen ñor bari nañu ko tafu de te seen bopp rek a leen ñor xooluñu ci dere waale nañu ŋànk rek ñooñu moom taxuñu maa wax déedéet ñooñu waale la gën a xam ñooñu di waale ànd naa ku ne te ku ci ne xam ne ni nga àndeek moom nag gars yi ñoo war a góorgóorlu téye seen làmmiñ te noppi te jàppale ko ñaanal ko pootum biir ci biir néeg lañ koy fóotee waxee ko ci biir néeg réglé ko ci biir néeg mais duñ ko weer ci pénc ku ci ne boo bëggee sa promotion wu bopp commencé di wax amul njëriñ nañu toog ñun ñëpp njabootam lañ maa ko mag fuuf waaye njabootam ci laa bokk kon dañu war a toog di waxtaan di defar di yëkkatindoo di tegandoo te bàyyi critique beeg waxante beeg ku ci ne sa bopp rek ñor la déedéet nañu booy bi ñor loolu mooy dëgg te nga ñuy topp di wax yëpp ay magum jëmm lañ nañ liggéeyi nag te dëgg nag ñoo ñëpp ku ma ci magul man maguloo ma te 4 heures du matin laay génn suma kër di xëy di liggéey di Mbuur laay xëy di wàcc ñëw Dakar tous les jours da nga maa dégg ci critique ak ay cooy waale dégg nga ma ci dem bi bu dul woon tukki bi ma jógee nii damay dem waale du def dara mu jël ma du def dara mu génn moo ma njëkk a yóbbu Europe muy lu leer àdduna ba pare li gën a grave bi ñu demee ba France kartam la yëkkati jox ma ne ma loo bëgg a jëndal ba pare dalal ma ci hôtel bi jàkkaarloog moom ma ne ko bëgguma dal fii mu ne ma fii laa lay dalal xam nga lu tax man ko déedéet mu ne ma dama bëgg saa boo yeewoo jàkkaarloog man loo bëgg ma defal la ko bu ma yee sax teel carte bi code bi lii la waale defal na ma loolu ca France du benn du ñaar du ñett kooku bokku la ñi kooku la vrai la booy boobu gars yi xamaguñ ko te dinañ ko xami nag waaw incha allah mi ngi ci suñu kanam gis nañ nag ne fan yi tamit génnee na benn featuring par ak Mia Guissé avant featuring bi nag tonton gis nañ ne que affaire yi bëri woon na ay polémique ay photo yoo xamante ne fuité na woon ay vidéo yu mu nduróoleeg Mia yére des fois Mia dem sax ba changer profil am def ci loxoom ak loxo Wally ñii ni dañuy génnuñu takk am na deuxième dame et tout en tant que kilifaam tey coow loolu yëpp ko topp ban jàngat nga ci def. ku Wally di takk kan nga wax kuy Mia Guissé non Mia non Wally du Mia Guissé rek la ma sa defal loolu dafa nekk xale boo xam ne xolam daray kañaan newu ci soo ne bëreet ñii ne dina baax ñii ne du baax da lay teg loxo xëcc la won ne Sénégal day baax kii daa war a dem foofu la tolloog moom liggéey rek lañ seq liggéey kese lañ seq mu xam ci lu leer xanaa bu fekkoon ne seq nañ leneen lu liggéey Wally am nay moyen États-Unis France Allemagne Canada fu ne mën na faa dem te hôtel yi bari na pourquoi pas mu ne fii di génn ay photo yu fii de luy photo non bu loon liggéey yow tam lan moo leen di boole Mia Guissé jigéen ju baax la am ci lu mu nekkoon yàlla jële ko ci mu nekk jàpp liggéeyam waaye xam ni kii jigéen la war na ko mën a teg loxo mu teg ko la lii la nag yaa ngi ciy wax keneen di ci wax keneen di ci wax ñi ngi xam Mia Guissé fu ñu ko xamewul woon gën naa yokk da koy dimbali te loolu man dama ci d'accord yeneen yu gën a grave sax waroon na mën a génn amul problème loolu du dara xam nga mais ko xam Wally Seck xam diiñam xam dignitéem xam ne liggéey la seq ak moom mu doon jigéenam mu koy teg loxo comme ni mu du est-ce que boobu jigéen rek la mos a àndal. mais bii xëy na liñ gis photo yi kottante bi ak beneen single bi nga xam ne njëkkoon na génn jëli bi jegeyantoo beeg yooyu. waa jegeyantoo du maa ngi ni jegeyantoo yow ndax dañuy génn ci kottante laa jëm ak yow est-ce que dañuy génn soxna si liggéey la rek Wally bu doon kottante du nangu ku ko filmer bu ko teguloon ci fu leer Wally yabul ba soxnaam nag et puis Wally kilifa la manqué wul manqué goo xam ne day wër di kottante ci ay mbedd yu ci manqué liggéey la rek ñu seq liggéey aar bi nag dafa yaatu promotion nu ne lañ ko gars yi di doxalee waaw buzz la non buzz bi am nañ ko nag léegi nag lii la na ko ne wax waaw mais loolu la même bu dara am loon suñu wàccoon tey Wally xolu yërmandeem du bàyyi jigéen di gàddu walis bu diis da ko Wally mën naa yenul Mia Guissé valise am sax Wally du nit ku diis de non moom xamul ne mooy Wally de ñun ñoo xam ne kii Wally mais Wally moom xamul ne mooy Wally waaw noonu la demee noonu loolu na ci Sénégal ay rafet njortu te xam ne Wally kilifa la yor njaboot nag ñuy xoole bët bu rafet bi
tey déggee nopp garmi yi bët bu rafet bi nañ koy xoole tey ubbi noppi garmi yi di ko déggee noonu rek la demee mais yaa nit ku baax la jigéen na nag nañ bàyyi jàmbur bi nag quoi am na doom te ëllëg image day des nañu waxal yaayam lu rafet et yéen doomi mi yaa gisee yi seen yaay nit ku baax la góorgóorlu leen ngeen jàng jàppale seen yaay comme ni ko seen tonton Waly di tegee loxo dégg ngeen ok. am na solo tonton ci loolu itam gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Waly récemment invité nañ ko fi nga xamante ne moom mooy 2STV mu toog fa daal di am kàddu yoo xam ne yëkkati na ko bokk na ci moom signature am fu mu ko bind du dem demander ay visa ñu ko koy rejeter sénégalais ñu bëri jàpp ne que erreur de communication la Waly warul woon waxee noonu dafa naagu genre gis nañ ñu bëri bi nga xamante ne def nañ première demande Awa Banaya ak njàpp ñu rejeter seen visa mën nañ ne wax jooju noonu ndax taxul woon loolu am. gis nga moom loolu gis nga loolu il faut nit ñi di déglu di xam fu ñuy gisee dafa am ko nga ne Waly mu ne ko man sama ñetti passeport fees na mu ne ko massa man mi yor sama signature di la ko signéel ama nit ñi nag dañuy jël wax du ñu xam base wax ba waxee ko nu mu leen neexee Waly daa moom ambassade yi rejeté nañ ku ne nañ ko jëlee ci sens bu naes rek te Waly saa bu ko waxee yéeneem la ko defee képp ku mu signal ci yéeneem la signé mais moomul ambassade yi nag na gaañ a xam loolu bëgg bu sañoon ñëpp ay dem mu signé ñëpp ñu dem mais signature moo ko moom signature am xajul ci dara effectivement mais moomul ambassade yi nag moo ko wax du erreur man pour man na ko nit ñi gisee sens bu nice rek man loolu laa gis de waaye Waly du genre nit yooyu di créer ay di wane ne nii la toll Waly su doon wane ne nii la toll li muy jëf ci teraanga ci doomu aadama du ko jëf xaj na ci boppam xaj na ci njabootam te bari nañu ko man fuuf te def ñu li muy def na ko nekkul ci loolu na nit ñi di xoole sens bu nice ñi koy gisee ci Waly waaw loolu moo gën a rafet quoi parce que nit bu baax la. ba tey tonton Waly mën nañ ne jeune la mi ngi si digg ndëndam mi ngi si digg carrière am yaa ngi koy wax